doom yu góor yi mooy lan mooy jikko yàlla yi salaam rahman rahim malik xuddoos ay doom lañ ci sa ruu gi ndax ruu googu lañ misaaloon ne garab goo xamante ni bànqaas yaa ngi asamaan yi juróom-ñaar reen yaa ngi suuf yi mooy suñu ruux gi ko waaye meññant ya cay am di góor meññant yooyu mooy jikkoy suñu borom yi war a meññ ci jaam bi ka cay folli nag Firawna muy seytaane ba dootul nekk ci yow c'est la volonté ndax volonté mooy xeex ak bakkan volonté mooy xeex ak bànneex volonté mooy xeex ak adduna ba génne la ci nga jëm ci yàlla dégg nga doom yu góor yi kon ku doom bu góor nekkul ci yow mënoo wooteel yàlla ko xanaa est-ce que ñu dégg baax maanaam moo tax Ibrahima ba mu ci tollee ñaan am doom muy Ismaïla ak te xam ngeen ni Ismaïla ak Isaac du ay xale yu dox ci suuf waaye xale yu dox ci suuf sii la comprendre ba li wax mooy la place de la femme ci Moussa ba tey kon ma dolli ci son yi bi ñu ko dee ay xale yu jigéen la fekk Moussa war a ñëw góor kooko attan laa ilaha illallah bi mu yoroon di yat ba moo tax son yëpp ba mu ñëwee benn yat la yoroon jox ko Moussa ne kii yow la fi doon xaar ndax ñi fi nekk di ay attanuñ ko di est-ce que ñu dégg baax yat boobu mooy laa ilaha illallah son yëpp nag daf ko jaay mooy tarbiya foo jóge mu ne ci pale bi fóotul ba set ndax ku la yar nga gàddu ci ay jikkoom pale bi la jógee mooy àdduna Firawna ko yar muy seytaane ñooñ nag dinañ bàyyi ci yow ay séquelles moo tax Moussa ku tàngoon la ku dëgëroon la moo tax gisam boromam jafe moo tax tarbiyaam metti ñu dégg baax moom Moussa bi ko sooy joxe daf na ko danga may sàmmal ay jur ndax sooy dafa yoroon ay jur dama koy sàmmal mu ne ko ñaata juróom-ñeenti at boo ko defee fukk nag yow la gis nga juróom-ñeent c'est humain moo tax tous les humains la plupart dañu judd ci juróom-ñeent mais fukk yàlla la fukk c'est divin 10 la 1 la ak 0 boo ko dëppee 1 rek nga fay fekk yaa ngi dégg jàngal nañ leen chiffre humain ak chiffre divin maanaam juróom fukki julli la yàlla joxe woon ba mu delloo ci nit ñi juróom la doon ndax juróom fukk boo ko dëppee rek juróom lay doon yàlla dëpp la ku dëppul doo dellu ci sunu borom moo tax fukk la ko mu waa ji def des benn da nga ko wax mu ne ko sàmmal ma jur yi ba ñu doon benn jur ndax mennum xel mooy dem ci sunu borom ndekete yoo jur yooyu jikko yi la ko son yi wax jikko yooyu la waroon a sàmm bañ doon benn jikko yi doon benn ñu ngi dégg baax waa ji daf ne yar jur baax na ñun ñëpp dégg nañ ko suñu kër yi surtout xarum benn melo ma ne ko loo si jublu mooy ndax lu la war a dal ci xar mi waaye yow soxor nga de ay waay mbindeef ni yow yàlla bind ko yow yar bi nga ko yar di ko yafal lépp jubluwoo ci lu la war a dal rek dal ko loolu c'est de l'égoïsme ku baax kooku intérêt personnel weesuwoo ko ku baax te xar mi moom da la miin ba du la mëkk des fois souvent xaru benn melo yooyu ñu yar sa xarit lay mujj doon mais yow sa jubluwaay sa intention mooy lu war a dal say njaboot sax dal ci xar mi loolu mooy l'islam l'islam boo ci génnee le respect d'autrui l'islam amatul sens mais quand on parle d'autrui les animaux y compris les végétaux y compris les minéraux y compris lépp lu la wër ci ñi nga war a jox respect la bokk
ma ne ko li nga wax dëgg la yar jur baax na mais yan jur 6 jur la ci yow nga yar ko ba mu nekk yaatu. soxor jur la ci yow nga yar ko ba mu nekk baax. rëy jur la ci yow nga yar ko ba mu nekk oyof. jur yooyu lañ la wax nga yar ko ci sa kër gi. ci sa kër gi jur yi la yaroo nekkul feneen ci sa kër gi kenn ku nekk ak këram. jur yaa ngi ci yow waxuñu nga yafal leen mais nga yar leen nga yar leen. est-ce que ñu ngi baax nga yar ko nga yar ko nga yar siis yar iñaan yar soxor yar rëy yar ngistal ndax loolu jikkoy mala la. baax na nag ndax yar leen dina tax musiba bu ñëwee dalay teggi ndax alxataaya max naa tiisul balaayaa. musiba yi ak balaay ñaawtee fi ñuy def moo ko attiré mooy acier yi koy xëcc muy ñëw si ñun lu jur ñaawtee fi suñ jikko yi ñaaw yi bu jikko yi defaree kon ak ndax ñaawtee dina ñëwati foofu nga koy déggee mu noobul yàlla nangu yonent bi nangu du dëgg. ñu delluwaat ci son yëpp ak Moussa mu ne yaral ma maanaam sàmmal ma leen mooy redressé wul Moussa redresse-toi comme nga baax parce que am na fi nga jógee faaw nga yóbbaale séquelles yooyu Moussa nekk si ba mat mu jël doomam mu may ko da ko gindi da ko jox leer gi yaa ngi wax continuer dem ànd ak moom ba ci àll bi mu gis garab gi ne ko inni ana laa ilaha illa ant laa ilaha illa huwa laa ilaha illa ana laa ilaha illa allah kon maqaama bi mu tolloon la garab gëm gis mu am leer feeñu ko ne ko inni ana génn Moussa ci Moussa la ne d'abord garab googu kenn ku nekk si ñun ci àll bi nga nekkoon mooy ñàkk a jóge ci lëndëm maam ñàkk jóge ci lëndëm bi nga nekkoon garab googu feeñe na la mooy gis nga sa bopp ab jamono ñu ne du yam fii nga continuer sa chemin ñu dégg baax kon jaaruwaay boobu mooy bi Moussa jaar dégg baax ñu ne ko simmil dàll yi nga sol soog a egg si xur bi muy ñaar saayir ñu jàppee ko dàll yi ñuy sol ñu ko chaussure ñenn ñi jàppee ko tamit ñaari xel mais fekk na lam bokk di jabar lam bokk di doom mooy ñaar yi mu war a sànni ndax ku jëm si yàlla doo am jabar doo am doom jigéen nga mënoo koo am du dëggam jabar day wax sama borom jëkkër day wax sama borom ndax ku ñu moom ndax tal ngaa moom kon foofu maqaama jigéen la bi Moussa doon dox jamono boobu te matagul dëggantaan fa mu jëm noonu nag la Moussa di toppee yoonam ba fa mu àggoon ci montagne ba wax la muy wax ne dama la bëgg a gis dañ ko delluwaat ci boppam yaa ngi déggam xoolal doj wi bu saxee ci place am dëgg kon doj boobu am na place xool boobu bi jaam bi judd bu set la sell googu mooy place am nga dox tuuti ñu déplacé ko mu ne na xoolal doj bi fekk mi ngi sax place am rek doo gis ku dut man kon soo demee ci jaam ñi ku doj bi nekk place am mu nga gis boromam ndaw ñi moo tax li gën a ndaw amuñu kiiraay ci li yàlla bind ndax yàlla mi ko bind la ñuy teg bët foofu nag kii soobu ci yàlla foofu nga ko jëmee nga xool nag ban cycle la ci toll kooku mooy fanaa yaa ngi dégg kooku mooy tarbiya bu tarbiya matee fanaa day am yéeg kan moo yéeg jëm ci boromam yonti yàlla Insa kon fanaaw yonent bi yëpp Insa moo fanaaw wax ne buñ ma mbéjee fii ma joxe bii ñu ngi dégg baax
mais fenn rek laay wax pour ñu comprendre ne Insa mooy xel mu sell mais Insa aussi mooy moom mooy doomu kan Mariama. kan mooy Mariama gis nga lii su fekkee comprendre wuñ ne du ay jëmm duñu mës a xam diine nu muy doxee te duñ ci mës a séddu nag su boobaa li ñu wax naan tu transformes ton intellect à un archive des principes maam da ngay solo xadis yi rek ñu ne sa femme allait mettre au monde un enfant destiné à préparer le peuple pour qu'il observe les commandements de Dieu. C'est la chariatul islamia moom la Yaxya di indi est-ce que nga baax dégg nga wax ba li ñu wax te fekk na femme bi maam dafa stérile moom kiiwam soxnaam dafa jaasir mënta am doom xam nga lu ko may inspiration yi mu ne mën naa nekk lu ko jox yàqin ci boromam Mariama ndax day fekk Mariama ci jàkka ji tout le temps muy jaamu boromam di jaamu boromam léeg-léeg mu bett ko les fruits d'été en hiver et les fruits d'hiver en été gerte gu tooy ak xaal mu ñëw fekk digg noor Mariama di ko lekk man ko lii nu ma nekkee heure bii foo gis gerte gu tooy foo gis xaal mu ne ko sama borom moo ma koy jox mu ne kon donc ki mën a maye fruits d'été en hiver fruits hiver en été kooku mën naa fekk ku amut doom mu may ko doom ci moment bu mu ko fekkee maanaam nawet ak noor Yaxya dafa nekkoon ci noor mooy amut doom ndax nawet dara di juddu yàlla defal ko xam ni Mariama gis bu ko mu xam ni war naa mën a am doom ci moment nawet ci moment noor dëggam mu jóg nag di jaayante mooy di naafila digganteem ak boromam di parfumé waat jàkka ji mooy néegu yàlla bi comme ma wax moo doon tarbiyaam ba bés jot yàlla ne ko dinaa la may doom sa femme allait mettre au monde un enfant destiné à préparer le peuple mu Yaxya mais loolu pour mu am il faut que dafay muuma tu perds l'usage de la langue pendant 40 jours selon la Bible alxuraan ñetti fan la wax ñu di baax du yow yaay wax ci la ko yàlla may doom soxnaam Élisabeth moo ko tuddee Yaxya mooy lan ñuy dund kon Yaxya mooy dëddu ndax ku dëdduwul doo dund bu dëgg ku dëdduwul àdduna dund mi ngi tàmbalee ci dudd àdduna kon mooy dëddu moo tax ne Yaxya moo gënoon a dëddu ci yonent yi ba doon lekk njéeréer gis nga ko baax Yaxya yuhyi wa yumiit kuy dundal la ñu ngi baax mais ruuram moom Yaxya te mooy laa ilaha illallah mooy redresser le peuple kon tarbiya day ñëw ci moom kay pour qu'il observe les commandements de Dieu. Cet enfant ce n'est pas celui qu'on attend mais celui qui prépare le terrain, celle qui nous permet yaa ngi dégg beneen xale bi ñu lay wax moo ñuy permettre d'avoir l'union du divin avec l'humain kooku moo ñuy lëkkale ak sunu keneen kooku nag waroon a juddu mooy Insa ibnu mooy boroom xel mu sell mooy xel mu sell mi kon ñu wax ne xel mu sell mi du ñëw ci yow jamais te Yaxya ñëwul ci yow moo tax ma ne Yaxya moo dal laa ilaha kay te yàlla Yaxya comprendre ba wax moom ngay téye jub dëggam gindee ku soo ko am nga am connexion ak sa borom soo ko téyewul doo jub te ku jubul doo jublu yàlla mu ne c'est celui qui redresse le peuple
suñu alxuraan li wax dafa rëy fekk ne génnut la gis nga sa jëmm ji mooy peuple bi pour qu'il observe les commandements de Dieu pour que nga tegu ci li la yàlla di digal ñu ne ko Élisabeth mooy kan mooy àdduna bi nga jëmee ci yàlla soxna si nga am ba nga egsee seex bi dana ne faseel àdduna kon da nga ko takkoon kon soxna la koo koy Élisabeth kon ñun ñëpp takkoon nañ Élisabeth ñun ñëpp a ko takkoon dëgg kon faaw pour mu Élisabeth am tout tànk ak kële dafa jóge ci maqaama boobu mooy àdduna da koy fase àdduna dafa stérile mënta jur doomu mënta jur leeru yàlla ko àdduna nekk si yow ah yàlla dafa wàcc jamais kon loolu lañ tuddee maanaam jaasiru Élisabeth mi doon soxna Zakaria te pourtant maqaama boobu billaay jaar nañ ci fa zakir fa inna zikratan fa al fàttaliku kon ku taxaw ñu lay fàttali yàlla yaa ngi ci station ci maqaama Zakaria du dëggam ok ndax fikru boobu ngay nekkee yaa ngi ci xadaraam ci la yàlla di mayee doom nag léegi nag ku des Mariama elle est l'image personnifiée de la souffrance de la nature maanaam de la souffrance qu'on ressent lorsqu'on fait l'œuvre de sacrifice saa su jaam bi defee sacrifice benn Saint-Esprit day wàcc si moom xel mu sedd day wàcc si moom Sëriñ Tuubaa dégg koo ko jafe daf ne bi ma nekkee fii si Ndakaaru ñu dugal ko ci xat-xat yi tartar yi ku ko fa fekk Mariama wala dégg lox bi mooy li ma wax ne c'est la souffrance personnifiée c'est l'image personnifiée de la souffrance de la nature ñoom coonay jamono lañu gàddu woon kon loolu tolluwaay la bu jaam di tollu instant boobu mi ngi ci maqaama bi su fa tollee nag faaw mu jur moo tax sëriñ bi daana wax naan doom yépp maqaama ba mu toll la ko doon tuddee dégg nga Fadilullahi Abdul Ahad Abdul Samad da nga di wax Saalihu kon maqaama bi la doon tuddee ay doomam mais maqaama Mariama Isa moo ko moom te képp ku taxawul ci maqaama bi station spirituelle bi Mariama taxawoon Isa mën taw judd ci yow mooy xel mu sell mi war a teew ci yow l'homme a un âme et un corps physique et que chacun d'eux a ses propres plaisirs et maladies. Tout ce qui nuit au corps est maladie. Tout ce qui lui fait plaisir traduit son bien-être. maanaam nit ki dafa am ruu ak jëmm lépp loo xamante ni bànnee xam la moom jëmm maam feebar la léegi nag kon jëmm jooju nga xamante ni tey moom mooy dellu ci yàlla c'est l'esprit esprit boobu nag laay wax ne dafa am ay cër te cëram ñeent la ñeenti cëru la le ruu am cër yooyu tàng ci la bokk su dëgg moo tax su ruu demee néew ba dafay sedd ndox si la bokk moo tax bu ruu demee nit ki dafay wow ngelaw li si la bokk moo tax bu ruu demee nit ki dootul noyyi ak suuf bu ruu demee suuf si dafay tasaaroo léegi kon tàngoor ngelaw ndox ak suuf léegi ñeent yooyu ñooy pouvoir de l'âme selon la matière ci lu ñu mën a téye ci li may wax
mais suñu structure physique intelligence est égale à l'air. Notre désir est égal à l'eau. Notre imagination est égale à la terre. Notre colère est égale au feu. muy alif lam alsa di subhanallah walhamdulillah wala allahu daam fu ma jëm yii may joxe mooy éléments yi tax ñu mën a tontu la may laaj fa ma jëm ndax yonent yàlla Iisaa laa wax il a été crucifié avec 2 voleurs lu tax te du neen am na lu tax léegi li may leeral normalement su ma cay àgg war ngeen ma wax lan moo tax kon Iisaa dafa yéeg wa maa xataloo wa maa sallaboo walakin kon lu ñu yéegale kon esprit dafa war a yéeg jëm ci boromam dëggam waaye nag moom ba mu yéeg tegtale ne benn croix daaj ñu ko ñetti croix lañu daaj mais beneen croix bi sàcc la keneen ki sàcc la lu tax diine loo xamul rek moo fi nekk waaye lépp dëgg la ma ne ruux yi te loolu la yàlla di xool te mooy dellu ci moom ndax moo bawoo ci moom li koy dundal mooy les éléments célestes tàngoor bi ngelaw li ainsi de suite mooy loolu mooy ay cërëm moo tax fu ñu nekk fu mu nekk yóbbaale ay cërëm léegi esprit saint boobu nekk ci yonent yàlla Iisaa laa wax moo xam mi ngi ci yow déclic bu amee mu war a yëkkati ku jëm ci boromam ndax loolu la yàlla soxla ci jaam bi si nga mën a ràmm ñi nga àndal ñépp day fekk nag christification am ci ñaar ñi la wër ñu ko daan baax ma wax sànq les pouvoirs de l'âme colère ñoo ko bokk ak xat yi ñoo ko bokk ak mala yi désir ñoo ko bokk ak mala yi ñaari pouvoir yi ñoo ko bokk ak mala yi est-ce que ñu ngi baax fan lañ leen rawee sens de purification ñu mën koo sellal ba colère nekk courage ba désir nekk ngor kese bu sellul nag tu t'en as égal aux animaux yow ak mala yi yéen a bokk maqaama te ñoom ñoo lay téye ba dool jëm ci sunu ok kon colère bi tàngoor la daf lay delloo ci safara si désir bi ndox la moo tax ku ànd ak sa soxna bu ndox génnee pare nga ci désir bi ndox la daf lay delloo ci bëgg-bëgg yi imagination njort la moo tax li ëpp si njort yonent bi nee na safara la baaxut kon njort dafa war a rafet mooy dañu war a purifier notre imagination mu doon par conséquence li muy jox mooy njub imagination purifiée ça donne la justice su boobaa Brahim bu ànd ak soxna dugg ci néeg sama njort daf ci war a rafet Ablaye Mbaye bu ànd ak soxna dugg ci néeg sama njort daf ci war a rafet comme nag may wax waaye nag lu la koy may mooy il faut nga am purification te mooy laa ilaha illallah ñu ngi dégg baax ñeenti pouvoir yi muy intellect égal à l'air xam nga tax xam-xam bu ñu la koy jox véhicule bi muy solo ba àgg ci yow ngelaw la wala xam-xam suñ koy wax ci ngelaw lay jaar ba dugg sa nopp colère tàngoor la moo tax dalal seddal rek lañ lay wax pouvoir animal la désir bëgg-bëgg la mala yi dañ koo am Allah a doté les gens d'un intellect sans désir sexuel et les animaux d'un instinct de désir et de colère sans raison yàlla bind na malaaka yi ñu am xel mu sell moo xamante ni amul benn désir sexuel jaamu yàlla rek la ñuy def amul benn désir et les animaux d'un instinct animal la d'un instinct de désir et de colère sans raison ils ne raisonnent pas les animaux il a exalté à l'homme mu yëkkati nit ci maqaama bi gën a kawe ci maqaama yi en la dotant nag c'est l'épreuve épreuve ñëw na en la dotant de toutes ces qualités li malaaka am ak li mala am yaa ngi dégg su nit ki góorgóorloo nag ba neutraliser
maanaam pouvoir animal am pouvoir angélique bi mooy émerger dëkk bi bu nekkee en émergence tu le seras bu ko nekkul tu le seras comprends nga di nga yokk ba yëg ko ñu ngi ko xam baax kon malaaka la muy def kenn du ko ci tàccu mënta def lu dul loolu mala li muy def kenn waru ko cee blâmer ndax mënta def lu dul loolu nit nag fa la njàmbaar nekk mooy ki góorgóorlu ba neutraliser ci rub malaam bàyyi ci rub malaakaam mu diriger ko mooy kii toog ci pouvoir bi di régner ci moom kooku lu mu war a doon malaaka est-ce que baax nga notre intellect c'est l'ange qui guide l'homme ou bien il doit être l'ange qui nous guide qui doit nous guider fan ngay toll nag ba loolu am mooy fa yonent yàlla moom salaa salaam tolloo gis nga saa yi boo roccee yàlla ange yi doo leen gis moo tax saa yi booy wax boo wax insha allah yàlla pine la insha allah mooy na ma yàlla dimbali bu ko neexee moom comme la léegi nag foofu nag laay wax ne kon ñeenti pouvoir yi mi ngi si ñun bu ñu purifier suñu intelligence il nous donne la connaissance et la sagesse dañu am xam-xam nekk un sage comme sage femme c'est quelqu'un qui connaît la réalité féminine ku xam réalité féminine ak fa muy jaar sage femme la ñuy tuddee un sage moom mooy ko xamante ni xam na réalité du monde qui concorde avec ses réalités la connaissance du monde qui concorde avec ses réalités kooku c'est un sage ñu ngi dégg baax la ca des moom mooy désir bëgg-bëgg s'il a été purifié ça donne la chasteté et la générosité mooy ngor ak tab mooy juddu ci yow kon ñun ñëpp am nañu cër mala bu nekk si ñun mooy bëgg-bëgg bëgg-bëgg boobu nag saa yi bu ñu ko sellalee dafay dëpp ngor mooy ñëw ak tab mooy Ousmane intelligence s'il est purifié ça donne la connaissance et la sagesse di Aboubacar Saddiq comprendre nga baax nga wax notre colère doit être purifiée s'il a été purifié ça donne le courage et l'endurance dootoo mer te da ngay mën a muñ mu jox la Omar ndax Omar ku tàngale woon mënta muñ inde mu rey mu gis ak yonent bi mënatul rey di dundal kon Omar a ngi ci ñun Ousmane mi ngi ci ñun Alioune mi ngi ci ñun Ababacar mi ngi ci ñun kon Ababacar Alioune mooy imagination non purifiée mais s'il a été purifié notre imagination ça donne la justice njub mooy ñëw ci yow kon Alioune taxaw na léegi nag xel mu sell moom war a yéeg jëm ci boromam ñeenta fa nekkoon bañ koo yéegal moom instant maa ngi ci fannaa jóge naa ci tarbiya baqaa yonent yàlla moom salaa salaam la moom bi ko yàlla biñ ko yóbbu di ko daaji ñeenta fa nekk ñeent moom mi ñu yóbbu ñaar ñi ko accompagne ci liñ koy daaj muy njëtt ak ñi koy daaj muy ñeent yooyu ma leen waxoon ci pouvoir de l'âme esprit d'imagination qui est satanique seytaane cër boobu lay liggéey ci yow saa yi ñu jaaroon na fi de yaakaar naa foog naa seytaane yi mooy liggéey foofu kon c'est l'imagination non purifiée ça donne l'injustice moom la seytaane di incarner sur terre kon mooy ñi ko doon daaji parce que ñoom dañoo njortal ni kii da leen di xañ seeni nguur kii nangam sangam kon seytaane ca la yàlla jaarale épreuve bi nga xamante ni maanaam mooy yéege kan Isa ibnu Mariama comme am kon li woon ci suuf te war koo daaj esprit satanique la li nga xamante ni buñ ko daajee muy élevé wu mooy Saint-Esprit comme baax esprit saint moo waroon a dem mais am na ñaari sàcc benn baa ngi gauche benn baa ngi te kenn ku nekk mi ngi ci yow ay sàcc lañ nag sàcc mooy kuy jëlloo moomul ku ñu moom ku moom suñu xol ak suñu xel suñu bëgg-bëgg am na si cër sàcc la suñu colère am na si cër sàcc la kon désir ak colère
mooy symboliser ñaari sàcc yi ñu daajandoo ak Insa. donc nga déggee si ne saa yi boo xamante ni sa désir christifié woo ko moom may sellaloo ko sa colère sellaloo ko sa esprit mënta am élévation jëm ci boromam. est-ce que ñu ngi ko mën a baax ñu ngi dégg. moo tax la croix c'est l'épreuve. la croix c'est l'épreuve. dafa am mbooloo mu àndoon doon jëm njaago ku ne xam na ni njaago boo eggee ba goxu mbaaj am na pont am na dex yàlla na am pont dégg nga baax amul benn bu ciy def te neexu la te pourtant yow ak moom àgg ngeen foo xamante ni langage lëkkalewu leen maanaam du da ngay wax sa loxo jox ma lii mu jox la ko déedéet soo koy yëg rek moom mu jël du dëggam soo koy yëg rek mu koy jël. kon balaa ñuy doon soxna ci kanamu yàlla dañ koy nangul canam gi mu joxoon Seydina mu inaa sënul ko alayka xawlan saqilan ñu ngi lay xalab wax bu diis wax boobu moo doon laa ilaha illallah. au moment où nga nangu canug yàlla gi nag nangul ko laa ilaha illallah na nga yëg ne ni jigéen nangulee can góor noonu nga war a mel sa diggante ak sa borom mbaa nu ko raw. ba nga wax léegi nag loolu nga nangu. mooy can googu nga nangu moo tax ñu san laa sant fóotal ma yére yi baleel ma kër gi raxasal ma ndab yi yaa ngi baax toggal ma añ bi boo ko nanguwul nag amul ci yow benn droit waaye nag na nga yëg ne iqaamu salaat itaawu zakat sawu ramadan ajul bayt noonu la mel léegi jëfee ko nag wax dëgg yàlla day fekk nag maanaam lan buum nga dëgër buum nga téye muy buumu sëy ba dafa war a dëgër moo tax ñu ne can kuñ ko jox xaalis ba ku ko moom soxna sax moo tax laa ilaha illallah booy dugg ci dina kenn du la ko waxal yow yaa koy waxal sa bopp. iqaamu salaat soog a ñëw itaawu zakat sawmu ramadan ajul bayit ñu ngi dégg baax kon ponk bi nga xamante ni moo ñu dugal ci néeg bi mooy lan mooy shahadatu an laa ilaha illa allah kon maanaam li tax soxna si ñëw ci sa kër mooy can gi nga ko jox su boobaa nag moom na mu doonee na nga doonee borom këram noonu la yàlla di doonee sa borom yow soo nangoo laa ilaha illa allah seetal nag loo bëggul sa soxna loo bëggul sa soxna yàlla bëgg ko ci sa diggante ak yow sant la mu yeex nga yeex koo def bëgguma ko taxawaalu ci mbedd mi bëgguma ko sant la footoo ko mu set di bëgguma ko yaa ngi ni ko am po bëgguma ko seetal li ngay tere sa soxna yépp nag est-ce que àq bi dox sa diggante ak sa borom ndax dox nga loolu yow égoïsme dugg na su dee yow nga bëgg soxna su baax ni yàlla bëggee jaam bu baax voilà yow nga bëgg soxna su baax est-ce que mbaax gi nga bëgg sa soxna est-ce que jox nga ko yàlla ku fidèle ak yow ku fidèle ko xam ne du la may mukk du ko séq ak keneen ku dul yow ndax yow doo bokkaale yàlla dara ndax sa xel mi doo ko def ci àdduna ndax sa xel mi seytaane amu ci cër ndax sa xel mi mooy sa awra du dëggam sa xel mii mooy sa awra moom nga war a jox yàlla saa yi boo ko joxee leneen lu dul yàlla njaaloo lay tekki suba daañ nga doo téeméeri ñu ngi rek baax soo ko joxee keneen ku bokkut ak yàlla njaaloo lay tekki te war nañ laa doo téeméeri yar kon xel mi saay bu nekkee ci loo xamante ni du yàlla naka su dul noonu la ma nga ca mooy kon mooy googu nag mooy tax ñu war la bàccal téeméeri yar yi mooy laa ilaha illallah biñ lay bàcc rahman di judd rahim di judd salaam di judd aziz di judd jabbaar mutakabbir ba 99 yi mat leer gi gane si la ñu dégg baax kon ma ne moomee yonent bi sallallahu alayhi wasallam laa wax ñeent fukki at yi mu dund dëggam ci ñeenti phase la ko dund ñeenti phase yooyu moo ñu delloo ci cëru ruu yi ma doon wax sànq
muy ay monde te yàlla yónni ko ci benn monde daf ko yónni ci lépp luy mbindeef ra nga baax kon nag ñu war a xool phase yi lan la jékki-jékki rek dugg ci suufu montagne yi dugg ci suufu grotte yi ñu ne day wéetal yàlla yàllaa ko doon jàngal boobu langage minéral la doon ut génn fa dugg ci àll bi fekk fa mala yi langage des animaux la doon ut ñoom ñëpp ay maître lañ ci moom instant boobu noonu parce que yàlla rek a fi ne mu génn fa ma nga ca àll ba en contact avec les végétaux muy garab yi lu ñuy jàngale lépp a ngi sàbbaal nga sàbbaal go mooy ay woy kàddu yuy génn la soo amul nopp yàlla doo ko dégg bam ca paree ci ñett yooyu nag si lañ ko yon benn plate ne ko demal nga jaay ci marché bi muy àll doomu aadama yi marché ñëpp a nga fa àll baa ngoog en contact avec les humains parce que foofu noonu ci la mën a maanaam révélation si la mën a wàccee est-ce que ñu dégg baax maa ngi jéggul baax gudd na waaye ça fait l'occasion ku baax jamono dañ ko moomul te lu ko neex la yàllay def heure boo waree leeral na leer nga wàccoog jàmm ñu ngi ko naan baax kon reñ yi ñeent la minéral mooy suuf si ndax suuf si doj kese la animal mooy mala yi végétal mooy garab yi humain mooy doomu lii mooy reñ 4 reñ yi nga xam te mu ngi ci jamono léegi yàlla jàllale ko ci minéral ne ko xoolal suuf ni mu mel day wax c'est la terre mère elle nous porte elle nous supporte elle nous allaite moom suuf moo ñu boot moo ñu supporté moo ñu nàmpal voilà. waaw li ñuy lekk ci suuf la jógee. ak ça jërëjëf waaye dëgg la waaw elle nous allaite moo ñu nàmpal te pourtant c'est elle moom la terre c'est notre mère mooy suñu ndey mooy Hawa. C'est la terre mère, elle nous porte, elle nous supporte, elle nous allaite. Mais aussi c'est elle qui a emmagasiné toutes les richesses. Or, pétrole, magnésium, phosphate de fer, lépp ngi ci biir. Elle est très riche, mais humble et modeste. Suuf yëgul ni am na alal ndax yëgu ko ndax yàlla ni mu soxla mooy rôlu jigéen ci wote yàlla bi ñu ngi baax la terre elle nous porte elle nous supporte elle nous allaite c'est elle qui a emmagasiné toutes les richesses lépp luy richesse ba réew yi di xeex di rayante ngir ay bakkan ak suuf am na ko te ne tekk ñu ne Muhammad xoola jaam bi maa ko yëkkati ci sa kaw waaye xoola jikko yi xoola vertu yi mu amee dal noppi du fen du jëw nga def lu bon mu dellu lu baax nga def lu baax mu jox la ngëneel ah Muhammad ndax su ma wàccee sew sama amaana sama leer est-ce que di nga mën a yor jikko yi kii pour nga mën a servir jaami yàlla yi jikkoy suuf lañ ko doon jàngal 10 ans mu nekk ci goro di fikru di xalaat kii lan lay wax ak moom ba mu ko déggee ci la admis examen boobu génn est-ce que ñu ko doon baax. c'est l'humilité. wallaahi wallaahi. nangu maanaam suñu sëriñ ñu xaar bañ pare ngir yàlla baam bañ pare bu photo kenn dimbali ma rek moom mi ngay photo sax day génn ci li may wax yow mi photo da nga cee bokk sëñ Modou photo du ko jàpp sëñ Modou mooy commencé génn mooy génn nii
du jëmm ji toog caméra yi mënuñu koo génnee kookoy sëñ Modou ah billaahi li ñuy wax sëñ Modou bu la rawee sëñ Modou raw na la kooku foto du ko jàpp ku baax moo dañoo sëñ Tuubaa li am effectivement jëmm yi ku baax du jëmm sëñ Modou ngi nii di génn kooku la foto dul jàpp léegi moom suuf nekk maître ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ko enseigner di ko jàngal moo tax ñu ne effectivement yonent bi jàngul yàllaa ko jàngal dëgg la ku xam yàlla xam ni kenn nekk fi ku dul yàlla rek ko mën jàngal moom nag mu matal ci cycle boobu 10 ans génn yàlla ne ko demal ci àll bi en contact avec les végétaux muy garab yi xoola garab yi mu am langage bu ñuy dégager yonent bi yàgg ci biir àll bi lool nee na day sàmm te li muy sàmm nekku ci biir ci moom la ne muy baax ci moom la ne ñu day sàmm regardez une graine d'arbre enfoncée dans le noirci de la terre ñu suul ko ci suuf sëkk ko ba mu fees avec tous les obstacles ak mbalit yi mais am na fitra ndax gerte gi am na bakkan ñu ngi baax il faut qu'il y ait une force du courage pour que cette graine germe. Voilà. Il faut qu'il y ait la volonté. yaa ngi dégg pour que maanaam graine boobu toj suuf si bëtt mbalit yi le tronc grandisse les branches s'écartent et les feuilles se tournent pour recevoir la lumière qui est Allah. Et il reçoit d'autres règnes qui est au-dessus de lui, qui est les oiseaux. mu ne picc yi njugu bi dëkke leen ma habitez chez moi, accouplez-vous, def leen ay salle de bain, sangu leen, tabax leen ay maternité ci man, jur leen ci man, duma ci yam dama leen di bercer. kon waxul kenn duma yaakaar ba pare yàpp ma te bëri na si doomu aadama benn fepp ceeb boo ko joxee nit boo ko yónnee mu bañ mën a benn fepp bu dee ñaar moom sa jaam lay doon dama naa bal wax kon langage végétal xoolal fi mu jógee muy wax Seydina sallallahu alayhi wasallam ndey daa dee baay dee maam dee ay mbokk kenn toppatoowu la mu mel ni yaa ngi ci ténèbre yaa ngi si lëndëm, tu es enfoncé dans le noirci de la terre, mais il faut que tu auras la volonté de percer cette terre génn lëndëm gi toj suuf si muy àdduna bëttal àdduna yow yonent saa salaam que le tronc grandisse nga sa xel mi bëtt jamono nga tallaat say laaf ma def ci yow leer te ñi koy jëriñoo doo leen sëlbu doo leen yëlbu doo leen wax du ngeen ma yaakaar pare yàpp ma ndax kon loolu laajul volonté si ngeen jaar gerte ci biir suuf bi muy sëyi moom gerte ànd ak bàjjen moom rek a ànd ñu génne ko ci fan yi ba mu dëkkoon moo ci saaku ba suul ko ci biir suuf gëdd ko ba mu dugg mais gerte ga fekk ma ngay am fitra kullu mawlidin yulid ala fitra maa fekk ma ngay am fitra muy bakkan dana bëtt suuf si maanaam ci fil mbalit yi fil xeer yi tronc grandissent, les branches s'écartent et les feuilles se tournent pour recevoir la lumière. mu ne kon yow maanaam màggal dajjil àdduna yaa ngi dégg ubbil sam xel pour nga def ci yàlla te nga leel ñi la tane ñi nga tane mooy ñi la féete suuf
ndax garab yi ñoo fi jiitu mala yi kon ñooy seen jaatige ñooy seen kilifa ñooy seen mag ci jamono kon volonté la laaj Omaro Ngo lam àndal ca biir àll ba muy les animaux lan lay jàng ci mala les animaux ce sont les premiers êtres qui ont eu les 5 sens avant les hommes parce que ñoo fi jiitu doomu aadama yi kon ñoom ci sensibilité la ñuy dund fidélité demal ci mala jëlal xaj di ko toppatoo Macky Sall la ngi ñëw du ko yëngal donte yaa ngi ñëw ak sa yére bu tilim mu jóg fa mu tëddoon uy si la ngor nous devons les accueillir dans notre monde les animaux même pas seulement de les sacrifier ça c'est trop égoïste dégg nga bu baax nous devons être des parents pour eux ay mbokk la ñu war a doon dañu war a dund ak ñoom am yërmande ci ñoom dimbali leen te yàlla tax jëlee leen ci monde bi ñu nekk yóbbu leen seen monde ñoom loolu la ñuy ñaan boo gisee kooraaytu beeg xaj yi muy kooraaytoog xar beeg yow yëpp noonu dafa xam ni yow rek la yàlla jox loxo yow rek yaa am alliance ak sa borom yow rek yaa defoon inna lazina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allah yadillahu fawqa aydihim xaj defu ko garab defu ko mala def ñoom ñëpp nag doj yi garab yi mala yi ñu xam ne chemin bi nga xam te moom la yàlla ubbi jamono te ku ci jaar doo àgg mooy nit yàlla neen xoolal lu ngeen rëy su ngeen jaaru si nit du ngeen àgg ci man suuf nag ba mu ko xamee la xam ni moom pour mu àgg ci nit il faut mu def offrande de sagesse mooy mu saraxe boppam moom suuf saraxe boppam lépp luy garab foo gis suuf garabang fa sax di puiser lépp luy énergie ci suuf lépp luy njëriñ muy lekk waaye dañ ko yónni moom garab ci mala yi mais garab yépp nag nangul mala yi di xëncëti garab yi nu mu leen neexee di lekk dugg ci àll bi di buute les herbes garab di ci bëgg parce que daa am fu mu jëm mala yépp nag def ni suuf def ak ni garab def jébbal nit ñi seen bopp nga ci war di dagg di xotti xoolal démb ba tey mala la ñuy lekk fu jën baaxee nga toj bopp bi fees xotti saaf yaag sa njaboot di bëgg te wallaahi wallaahi tallaahi ku laa ilaaha illallaah nekkul ci yow wérul mi ngi ñaan mi ngi lay móolu bu ma lekk ndax dangaa suufee te danga koy gën a delloo ginnaaw énergie si loo ko jeexal lekk loolee ca lay delloo billaay wallaay taala xar yaa ngi dee nag yaa ngi dee mais est-ce que dellu nañ ci ñun la ñuy delloo ci yàlla xam nga lu tax dañ koy lekk ba suur mu doon énergie ñu tudd ko yàlla suñu borom yàlla nangu ko eux ils se rehaussent à une position supérieure donc suuf si jox nañ seen bopp garab yi ñoo leen moom di leen lekk ni mu leen neexee ndax bopp garab ma nga ca suuf di mëq suuf fer muy wanax phosphate muy warax te suuf nangu ko ndax suuf ko ëpp doole ndax li la taawu moo la ëpp doole waaye dafa xam ne doole du ci biti doole biir la kii mooy yoonam garab yi jox bopp yi mala yi di xënc di lekk di jëfandikoo nu leen neexee mais ñoom dañu bëgg rehausser wu à une position supérieure moo ñu dugg ci maqaama mala yi jox ñu bopp xool leen géej ak espèce yi cay génn yépp dara du ko fa génne nit rek moo ko mën a génne ci coobare yàlla kon jébbal nañu suñu bopp dem ba seen der yi ñu jox ñu ko ñu def cuir yàpp xoolal baax li ma wax sëñ bi
nous sommes très en danger am nañ privilège de waaye gis nga bu ñu xamul cycle bi il faut ñu dem recyclage purgatoire foo jaaroon énergie boo jëloon di nga doonaat la même énergie ñu jël la yaa dafay nekku di foo ak di laam-laamee ça veut dire avoir une énergie beaucoup plus pure lorsqu'il était de simples cailloux ndax xam ngeen ni li ñuy lekk li nit di lekk ci garab lekk ko ci suuf mëq suuf moom bëriwut ci nit koy def mais garab moom li ñu ciy lekk bëri na garab xam ne nag fa mu mën a dem taxaw am nit maanaam suuf xam ne fa mu mën a dem taxaw am nit ci garab la mu làqu ci moom jox ko boppam da nga baax kon le minéral elle aspire à être végétalisée la terre elle aspire à être végétalisée loolu mooy loolu daal mooy ñaanam moom mais le végétal elle aspire à être animalisée et l'animal elle aspire à être humanisé et l'humain angélisé comme daan baax suuf yëpp mi ngi ñaan doon garab waaye garab yi di ñaan doon mala yi di ñaan doon doomu aadama yi di ñaan pour doon ay mala ika jërëjëf ñu di baax comme l'homme c'est le canal qui relie les essences et les manifestations à l'existence kon nit mooy canal bi nga xamante ni moo relier lépp luy leeru yàlla du wàcc waaye day fekk ne cirque bii ni garab def ni doj def ni suuf si def jox boppam lañ tuddee offrande de sagesse mooy saraxe sa jëmm pour tuur seen i bakkaar pour fóot seen i bakkaar maanaam jox boppam garab yi noonu la garab war a joxee boppam mala yi waaye noonu la mala war a joxee boppam doomu aadama yi nañu gore kon lenn suñ ginnaaw bañaluñu kon ñu war ñu bañal li suñ kaw kon ku ñu war a jox suñu bopp yàlla mais à travers les anges asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh dina siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim ghayri maghdubi alayhim wa daalin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim laa hawla wala quwwata illa billah yàlla nañ yàlla làq fi yàq eggul lépp lu yàq yàlla bu mu jot lépp lu yokki am ko yàlla boole ñun luñ daal oyof lu ñu jot aajo faju mbir mu jub doole allah rajo illa kun fekkoon